Pardon, je vais l'aimer le shaitan de Rajim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Chers internautes, chers abonnés, Mangilendi, Assalamu alaikum wa rahmatullah. J'espère que vous avez un petit jam, Alhamdulillah. Khana, je vous remercie de vous abonner au canal, de partager la vidéo comme vous l'avez fait. Je vous remercie de cette jam, de cette Hawaï, de vous remercier. Je vous remercie de vous remercier de vous polémique, de vous remercier tout le temps, de vous remercier de vous remercier de vous l'argent dans le couple. Parce que dañu remarqué ni couple yu bari dañuy sey ba ci yag commencé am ay problème xaliss problème xaliss la comme niñ ko xamé mën na génn ci début sey bi comme mën na génn ci sey bu sori té lool lan makoy waral moy ñak projet de vie comment bu ngeen di dugg ci sey ndax ñu bari bu ñu dugg ci sey je t'aime moi aussi rek nañu taxanté yow jigen bi do éclaircir ses ambitions ses besoins ak situation bi nga nek goor bi tamit do éclaircir situation financière tay di nga dugg ci goor bu présenter la vie bo xamni réellement nekul waye tamit jigen bi mën nga dugg ci goor nga yor vie bu stable mom mu yakar ci lool tax mu tak la te duko wax donc kon dañuy xamni manque de sincérité bi nek na li nga xamanteni tay couple yu bari dañuy gis ni nit ki comme li ñuy wax rek manque de sincérité ku ci duggé ci sey tout ou tard c'est réalité de faire taper comme ni ñi gisé jigéen yu bari né ñom dal seen objectif moy dugg ci sey xalaatu ñu liggéey xalaatu ñu défar seen aduna mu taxaw mais lu ñuy gis ak moy ah ya naam jëkë ju baax ñu tax ma mais yow xalaatu tax seen dig liggéey ngir am li nga xamni moy alal bu dé jëkë ju baax pour yow moy alal donc dañuy gis ni la femme musulmane tout temps dañ ko yagg taxer stigmatiser no jigéen du liggéey jigéen dafa wara sey bu sey du liggéey donc indil ko ay rago ay problème ay wax entre liggéey ak ñaka wara liggéey ci jigéenu julit dafa mësa nekk ciow ak amalgame go xamni du fi jeex légui nak ma bëggoon ñu waxtané dara mu sincère moy buñu xolé ci l'islam l'islam téréwul jigéen julit mu liggéey suñu umuna khalija buñu faté ni elle était une entrepreneur féminine nek jigéenu julit bi nga xamanteni à son époque borom xaliss la won borom alal la won dan joxe liggéey sax ñeneen ñu koy liggéeyal ci contexte bobu ci la dajé suñu yëneenti bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal di sey kon tay bëpp julit bu bëgg taxaw ni jigéen waru liggéey koku sax wax ju yaqku la rawati na ci jamono biñ tollu nga xamanteni ku ne gis na tay jamono ñu metti aduna bi dafa changer besoin yi dafa yokku tay li nga xamanteni tay nit ki nga xamni xeyna jamono ci ginnaw nekatul nekkul utilité du ci melni rek électricité bi ñu gis ni dañu xol ni ya quelques siècles ci ginnaw bokku won suñu dund kon c'est à dire facture électricité amul kenn duko borom keul dal niko fay kon dund gënon na yomb tay mu nek lo xamni c'est prime mondial nit mënul dund sans électricité kon buñu xolé lolu war nañu mëna xam tay de la même manière sey non lay changer parce que tay sey besoin yi mu am nekkul besoin yi mu amone dem continuons ci lañuy gis ni goor ñu bari buñuy tax soxna tamit duñu wax seen situation financière mu leer man li la am li la mën nit ki bu bëggee mu dugg bëggul mu bàyyi mais déedéet ku nekk da ngay jëma làqatu ci ginnaaw yenn contexte ngeen dugg ci sëy waxtaanewu leen xaalis yow jigéen bi waxoon da nga am ay projet waxoo waaji ki da nga ambitieuse waxoo ko ni da nga bëgg a liggéey da nga bëgg a tabax da nga bëgg a nangam mu bàyyi la ci noonu wala sax waaj ñëw fekk la nga daa di pare jàng wala boog yaa ngi am sa liggéey stable nga daa di ne comme jigéen ñu bari ñu wax ah man soxlaw ma man daal góor moom soo ma defal ma defal sama bopp wala man soxlaw ma xaalisu góor wax yooyu yëpp ay excuse la yoo xam ne pour wane ni da nga fortul da nga indépendante wala yaakaaroo li loolu yëpp ay naxee mbay la jigéen bu nekk da nga soxla sa xaalisu borom kër ndax c'est ça qui te donne la valeur d'une femme nit ki en tant que nga nekk jigéen duñu ay femme yoo xam ni xëy na dañuy bëgg dépendre si góor parce que par intérêt déedéet dépendance bi dafa nekk loo xam ne lu obligatoire la ndax yàlla suñu borom moo bind jigéen ba pare daa di régir ay règles dans le mariage que ni góor c'est l' homme c' est le chef de la famille nekk chef de la famille boobu du privilège mais devoir la responsabilité la responsabilité bi tax na mooy dafa war a subvenir aux besoins de sa famille kon cela veut dire que fi ñuy dëkk dëkkuwaay bi góor bi moo ko war a ut na ngeen ci d' accord ndax l'islam moom avant le mariage yow jigéen bi ubbil na la bépp bunt pour nga mën a éclaircir clarifier fan nga bëgg a dëkk sa dëkkuwaay nan nga bëgg mu mel ko boo ci d' accord ak sa borom kër boo nee ci appartement lay dëkk moom bu ci d' accord moom la ñu war a wëyal boo nee duma sëy village moom bu ci d' accord moom la ñu war a wëyal l'islam xoolul jugé wul kenn lu tax mu def lii lu tax mu wax lii mais l'islam mi xool mooy contrat bi ndax comme ni ma koy faral di waxee nikah mariage bu ñu demee ci fiq yi nga xamante ni moom la ñuy jàngale suñu diine ña nga ko boole ca jënd ak njaay ba kon cela veut dire que mbiru commercial la ñu bañ ko ak ñu bëgg ko mariage contrat la ci l'islam bu ñu demee ca fa ñuy tegee les règles du mariage foofu lañ ko boole kon nañ ko accepté que ni contrat mooy lan contrat dara dul wax nga lii wax naa li ñu d' accord ci benn fànn ñu bokk ànd tey bu ñu demee ba lépp li nga xam ne contrat bi dañ ko signé woon ñu rompre ko kon ku nekk am nga droit jël say bagage dem sa yoon te l'islam amu ci benn problème nag
légui nak société bi ñu indi ay sujet jigen ju bax ni lay mel jigen ju bax ni lay mel donc mu dem ba nga xamni jigen ñi charge nañ leen charge bo xamni yalla teggul leen ko mais contexte social bi mo leen ko tek bu ko defé jigen tamit bëgg démontrer bëgg démontrer bëgg wone ni man mën na li soxlooma la ba tax na nga dégg jigen mu ne soxlooma alalu goor lolu rayna jigen yu bari ndax tay goor bi dang koy won lolu bu ñëwé kërëm deful la ca war bu fayul courant nga fay ko bu fayul ndox nga fay ko parce que soi disant que am nga ko nga duggal sa bop ci piège bo xamanteni mënon na ñak ndax jigéñu ba dañ tam di victimiser wu nañu arrêter di victimiser wu te ñu jël suñu dund gi en main ndax victimiser wu dafa yomb trop fuñu def ak yaangi naan li lé deful li waxul li te yow ki nga ko sékkal fasséné wo jakarlo ak mom daal di wax ak mom tek ko sur les i moy nit ki boy duggu ci goor ngay liggéey ak nga baña liggéey dafa wara lèr que ni mom ci bopam en tant que homme musulman dafa wara xamni mu yor la dafa wara lèr lool waru nek luñu discuter mën nga mané wa fatima au cas où joxuma dépenses na lay def mu baña lek c'est radical waaw situation radical solution radical kon man numay def nga togg su sombi baxal ko nan temuñ amna xaliss na la def am nga xaliss nga denc ko mom mo wara joxe li nga xamni moy xaliss ay domam nuñuy def nga baxalal len sombi xale biir du fen mu lek daal di tok mom bu wacce ga tajal ko sombi ba nga tajal ko baxal lam la jox lamu mën lon koy togal waye jigen ñi doli dépenses ray na len mais yeen ray sen bop parce que yeen tek sen bop lu len lo xamanteni attunu len ko gis nga situation dañ koy solutionner te gis nga nit doomu adama mën nga yar sa jëkkeur ba mu dem ba nga xamanteni lu bari li nga doon joy ci mom ci commencement bi day dañ man j'ai accompagné beaucoup de femmes yo xamni problème yi lañ doon am amna ci ko xamni tout temps dafa ko daan wax europe fi la ne daan wax naan sama jëkkeur daal bu ko laaje nama jox man def course yi munema amul munema un jour tok na frigo ba dara nek fa buma ko waxe munema amul parce que lutax moy lima am man nga xamni ñetti fepp la sama transport su ko ci dine mu jeex munema na joxe munema rek fatima numay def maniko nga togg li fa am mu togg la fa am gis mu toggel fa am une journée jekki ci ko wa ana nangam muneko amu fi lutax toggo li muneko amu fi wax ko dara mu xeyal la lande mu defal la même chose benen jour bi mu jotté jekki defal dem tal autom ndug lepp lu mu soxla indil ko yekati xass tegal ko ci ne ko lu manke nga jind ko parce que xamna ni au cas où amu fi du ko jind parce que goor bi nga xamni dana jabaram lijeentil mom moy expose jabaram ci danger te l'islam à la base dafa ñak jigen ñun jigen l'islam fi ñu protéger amo droit dem di lijeenti di lepp ay bor sa jike de duggal ci bor yo xamni mën na ñak tay mu dem ba nga xamanteni tay yalla ma yalla bal bor yoy dina tax goor gu la warul yeb yab la ndax tay goor di ng ko lepp xalisam amo lo ko fayé mu ne la ñu fayé ko nené parce que yow ya expose sa jabar ci danger tay le fait que tamen nga am sa compte banque mu fess wala ngay liguey permettre ko mom mu yakar ni xaliss bu ngay liguey pour mom la du pour mom ndax li sa wax moy yow sa alal yow goor gi sa alalu jabar la sa alal sama alal la sama alal sama alal la malheureusement non la demel tax sa droit dang ko wara xam sa devoir dang ko wara xam deug la nak ken motul sey warna am yermande warna am compréhension mais sey bu amé manipulation am wax lulul deug am ay manigance tay nit sey ci famille ñu xamni am nga astout ñu bëgg la rat wala yow tamit waji sey ci ñew tak la nga bëgg ko rat yoyep sont des choses yo xamanteni da fay manquer d'honnêteté manquer sincérité te sey bu manquer honnêteté manquer sincérité da fay nakari te lolu lu koy waral moy ñaka léral ndax ay nit bu nga nekk ay julit woto wo ay julit bien comme waru len bien comme bokul ci li nga xamni moy concept julit ndax tay dé da fay ñew tass da fay ñew té yalla suñu borom moñu sax moñu gëna xam suñu bop kon buñu téré dara motax bien comme heure bu ko jigen signé du ci am lu ko neex ñaata jigen ñu signé bien comme am problème europe gi nga xamanteni ma sha Allah dafa tass mel lu tu lek mal ndax xaliss ba paré sey du projet de vie sey rek du projet de vie yalla sax ñu rek pour ñu sey kasse dedet yalla sax ñu pour ñu sey yalla daf ñu sax pour ñu jaam ko sey c'est un plus buy doli jaamu yalla sey da fay compléter nit ndax sey besoin la comme nit di nga me besoin lek ak nan non nga me besoin sey kon sey besoin la besoin bob boko amul tay waru tax nga di waru tax nga xadi waru tax nga torox kon du sey nekul une fin en soi tay am besoin lek ak nan waru tax mani man ginaaw dama wara lek ak nan rek sama adina lool rek la wara def dedet sey ben mbir la rek ci ben element la ci adina ko nek ci sey du terre nit ki am projet de vie ko lam mo wara tax tay ñu jigen ñu liggeeyu jigen wara nek problème bu reuy bo xamne nit ñi dañ ci yuxu tay julit yi da ngay gis ni en tant que ay jigen tay sen jang du egg fenn tay da ngay gis nga nek jigen nga nek senegal nga febar dem hôpital
goor di la visite lutax parce que jigen bi sen cursus scolaire gudul di té la baye jang ndax sey bi ndax société bi ndax tay bo fi yéro yenn fonction yi ñu du mëna sey sey ba benn bi nga xamné réussir nako société bi jofam dañ leen di taxer ñu culpabiliser wu di sonn duñu assumer sax li ñu nek parce que duñu dañ nan waaw soit nga sey wala nga baña liggéey soit nga jang wala nga sey mais tax nit ko wara choisir entre jang ak sey té ñaar yi bok ci adina nit ki ñaar yi ngay bolé assumer ko ta nek une femme forte xam sa bop xam sa diiné ba paré jang nga daal di évoluer tay bo ñëwé ci Europe gi boudé sa jëkka dafa la fekkon ngay liggéey wala ngeen waxanté ko wala mu fekkon la ngay jang ngeen waxanté ko chartanté ko comme l'islam nim ko diglé lépp lu ñu chartanté avant le mariage dañ ko wara woyal bu démé ba waji bëgg opposer na dem séti kenen ku né xol kenen jamm jeex jarul conflit jarul xulo jarul xéx waye dédé da ngay tok séel ba par force te do liggéey ta yow liggéey bi bokkon ci contrat ba bala ñuy sey ba ngay tak nit ki munela ah man suma takki dama bëgg jang dama bëgg sey wala dama bëgg liggéey nga ni ko d'accord am problème mu ñew bu dugg sey bi non ah man dama la jëlé afrique indi la pour nga sey et pourtant nit ki bang koy tak newon na la man dama bëgg liggéey nga koy tégal plan bu ngandé ci Europe nan ko ni la mel ba mu ñew nga ni ko dédé légui do liggéey wala ne ko téréwuma la nga liggéey dé mais heure bu naré dugg ci dara nga daalé koy tambal ay camp intégration d'accordo ci pour mu jang wala pour mu évoluer d'accordo ci bu naré out liggéey nga diko tégal ay sabotage mais dama bëgg comprendre ciorté gu metti nga xamni mom la yenn ci goor ñi nekké lutax ndax yow jigen bi nga xamni mu ngi liggéey xaalisam ci sa kër lay jeex mu wané ko mu bañ ko wané parce que goor ñu bari luñu bëgg moy nga liggéey di len batterel comme temps esclavage jamono nga xam jigen dara liggéey ci salaire jox ko ci kërëm dañ ko wéss ñu l'islam mo ñu libéré ñu l'islam mo ñu téggel bu mu jaam l'islam mo né bo liggéey sa xaaliss ya ko mum ko la motax yeen ci goor ñi soit disant que mala baye nga liggéey rek sa salaire mako mom mais loolu fuñ ko bind yalla suñu borom waxul loolu yalla limu wax dafa leer jabar bi boko baye mu liggéey yalla ko ñuk baye mu liggéey te tay jigen bi ngay téré mu liggéey moy jigen bi nga xamné ay besoin dafa mot ndax ci l'islam tay nit ki heure bu vieux nekké en danger li nga xamné mo nekkul li normal mën nañ ko rompre moy lan moy jigen bi bu fekkante ni au cas où waxul dafa bëgg liggéey tak nga ko waxanté wu len dara mu dugg ci sey bi nga ni ko no bëgguma nga liggéey mo la d'accord parce que waxanté wu len ko mu tok nga jekki ay besoin nga bafoué lek ak nan mom mo koy kolokolo mo koy lijeent ay domam moy lijeent école domam duñ ko fay bu fébaré pour nga fajj ko problème la jigen bobu tay bu takké ndigam dem liggéey l'islam du ko wax dara parce que da fay sam ngorom sam intégritéem sam bopam ba nga xamni du dem di bazar dem ci allé wala di leb wala dugg ci n'importe quoi té ma am dolem wara liggéey wala subvenir ses besoins et besoin de ses enfants kon bepp nit buy wax dara ci l'islam na xam li muy wax fiq nek lo xamé masala bo xamanteni doomu adam bu mu neex war nga ci wax sénégal dañu baxo sey ñepp ci wax ku nek yaangi wax sa idéologie sey du question d'idée sey question de diné la question de principe valeur diné fondamental la tay jigen bi nga tak pour nga yor ko force la au cas où yoro ko amna droit dem liggéey boko ci bëgé non nga téy boko bu nga fassé mu jex tak parce que adina bi kat conflit dafa bari adna metti wu lutax ñu metti suñu adina yow ku liggeyul nga bëgg ba demal nga tax ku liggeyul nga yor ko waye au cas où yoro ko l'islam may nako droit mu dem liggey yor bopam kon xana jeexna kon jigen ñi nga xamni da ngeen yo responsable ci liggey tak leen seen dig ngeen liggey ngeen am jom am leen fulla am leen fayda ci li ngeen def baye yaq bi ak bazar debi am leen ay projet de vie nit ki bo yoree sa borom keur tam mu nek goor gu responsable yor na keureum lepp liko war mu ngoy def fexel ngeen projet commun nak du jënd keur ndax keur bu goor go fu bokal ngeen problème projet commun moy dom yi ngeen bokku jur fexel len ubbi ay compte defal seeni dom buñu maggé dem ba nek majeur ñu mëna continuer seen jang sans problème ndax ñaata domi immigré lañu gis ño xamanteni lam moy yaq seen cursus scolaire moy buñu ñëw ba université mënuñu fay université parce que amuñu les moyens même sénégal nit tay yeen jigen ñi budé ndayalé budé yébbi budé lu kenn xamul capable ngeen def seen alal du ngeen denc amulen ay compte yalla baxna suba yalla la mais suba yalla ba ci lan ba ci nit ki do préparer sa dund nañu bayyi yalla ji fum ñu arranger ñu taf ko fa sa projet dom yeena koy defar yak sa borom keur ka u def ko ndax tak ay jabar la tal ak collectionner ay jigen yow nga sa liggey bi ngay liggey nga préparer sa avenir dom ubbi say dom ay compte yo xamne heure bu ñewé ba tollu ci dem université do ñaan kenn do lepp kenn dang leen di defal ñu jang machallah ndax nit lo def sa dom perto ko mais lan moy suñu problème da ngay nek ak sa jëkkeur diko lebal wala diko jox wala di jaay ni jégg bu mën sey nga ñu la ci tag ndax tag nga ci soxla mais bis bu doy tax ñaar nga diko waw kon da nga mën bay def ma daglu ma doon def kon defoko ta yalla tax li moy suñu manque sincérité no dama ko def ta yalla tax defoko ta yalla tax ma la defiyé
ndax nit looy def ta yàlla tax bis bu contraire bi ñëwee sa xol bi di dompat, mais heure bu sa xol di dompat rek mooy mbir ma dafa konte yàlla tax. Ndax bu dee yàlla moo doon tax doo ko dagg, bu dee yàlla moo taxoon ngay def du takk ñaareel wala takk ñetteel moo tax nga di ko dagg, da nga koy continuer di ko def. Kon nit ki def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw, bu teg sa bopp charge boo xam ne yàlla tegu la ko, ndax mbir mi dafa gën a capital. Bokk alal ca compte ba, moom bu dugalee 500 exemple, bu dugalee 500 euros yow nga dugal 200 euros, wala yow nga dugal 1000 euros moom mu dugal 500 euros, et après xaalis bi yéen a koy bokk, sa xol dina dompat, di nga li jënd fu muy dugal xaalis bi, moom tamit dina la jënd fa dugal sa xaalis, ku nekk di li jënd sa morom. Xanaa séparé wu ku nekk yor sa bërsa da ko gënul yomb, moom li ko war mu def ko, yow la war nga def ko. Beneen bi mooy góor ñi nga xam ne dañu bëgg a obligé jigéen ñi ne ko par force da ngay participer ci kër gi parce que man maa la bàyyi nga liggéey, binduñu ko fenn. Bàyyeeg ñàkk bàyyi comme ni ma ko waxee, bu dee dafa bokk ci contrat bi avant le mariage, maa nga fekk jigéen bi di liggéey par force dafa war a liggéey, ndax yaa ko fekk ci liggéeyam takk ko, ndax ba nga koy takk daf leen dama bëgg a liggéey nga ni ko d' accord. Kon tey boo ko demee ba takk xaalisam boobu dërëm bu mu ca def moom lay neex, am na droit ne la ñett defuma ci kër gi dërëm te dara du ci dikk, ndax loo ko ci def tooñ ko. Kon boo ko bëggee koñe wala nga bëgg ko menacer mooy da nga injuste, te nekkoo nit boo xamante ni nitu dëgg nga, ndax nitu dëgg da ngay respecter sa kàddu même booy dee. Boo mënee boo mënul da ngay def parce que loolu yàlla moo la ko teg, moom tegu la ko, même bu nekkoon milliardaire tegu la ko. Kon gis nga nit ki boo bëggee lekk xaalisam da ngay négocier ak moom, te bàyyi di leb te doo fay, ñaan ko rek bu amee may la bu am bàyyi soxna si dama bëggoon nga jàppale ma ci kër gi ndax yëfi ma dafa metti, ginnaaw dafa metti mu jàppale la, waaye rëy tax na non man sama jabar du ma ko supplier, non man sama jabar du ma ko ñaanaa, waaye di nga ko manipuler, di nga ko teg ay dil ba lekk xaalisam, mais doo ko ñaan, doo négocier, doo ko supplier, mais quand même mën nga ko teg di lekk xaalisam. Xanaa boo gën a ñaaw bu paree mu jaar fa manque de respect parce que xam na doo fay bor, te boo ko fayul fii daa ko fay yombal xëyam, ndax bor rek la tudd, jabar ñàkk jabar a ca yem. Góor ñi il faut que ñu jëlaat seen responsabilité en main. Xaalis góor ñu bëri amuñu ci sago. Sa jabar day nekk ci dëkk bi ñëw nga ni ko jural ndax ñu am maison sociale, jural ndax ñu am allocation sociale, allocation yi di dugg ngeen ci rayante, yow nga dem di liggéey di am sa salaire loolu ak loolu, allocation yi di dugg nga ni sa jabar noo bu liggéey toogal ci kër gi nga yoroo ma samay doom, moom mu d' accord ci loolu, allocation bu ñëwee nga lekk, te allocation xale yi taxoon ñu jox leen ko du pour yéen ñaar. Kon bu ci amee ko ci gën a yay yaaja lay doon, ngeen ubbi beneen compte xaaj ko ci digg bi, lii dem ci compte xale yi, lii yaaj jëfandikoo ko, mais da ngay jël sa salaire ba pare récupérer allocation xale yi ba pare nag ëlbatiku bu la ñaanee sax 5 euros nga ni ko amoo ko boole ko di ko xas ak di ko taxé. Man mënuma comprendre nit naka ngay taqee sa moitié sa genn wàll ba pare di ko xañ, di ko iñaane, di ko soxore, di def du n'importe quoi. Góor ñu ba dafa mel ni seen jabar réussir daf ay menace la daf leen di jiital, parce que lu tax mooy ñàkk développement personnel bi ci góor ñi, ñàkk benn déontologie, ñàkk benn force caractère bi ak ñàkk benn fulak fayda bi, moo tax góor ñu bëri seen bu ñu gisee jigéen bu indépendante dañu commencé di ko sànni ay xeer, di ko rabaisse, di ko culpabiliser pour lan, pour yàq xelu seen jabar wala yàq xelu yeneen jigéen ñi pour bañu indépendante. Dama ne nañu bàyyi suñu xel yu ñuy fowe, yàlla suñu borom daf ñu sàkk ngay jaam may jaam, ñu war a ànd jaamu yàlla. Jaamu yàlla du tere nit amee projet, ndax tey aji màkka xaalis a koy joxe, saraxe xaalis a koy joxe, ba ci tey am na ci jaamu yàlla yoo xam ne bis boo defee yenn bàkkaar yi dañ lay sas pour nga joxe benn somme bi, te loolu amande yooyu nga xam ne ci di suñu dina la bokk xaalis a koy joxe. Kon jigéen bi bu bëggee liggéey bëgg indépendant l'islam bàyyi ko ci, nañu arrêté di jël jigéen di leen taxé, di leen wax du n'importe quoi, di crée bu nit di wax jigéen sax liggéey leen indépendant, ah dañoo bëgg parité, ah dañoo bëgg yem ak góor ñi, ah dañoo bëgg nàngam. Fii ñëpp xam nañu mënuñoo yem, ndax bu ñu yemoon am ñu gédd seen cër, bugguñu sax yem ak yéen. Dama ne jigéen ñi bu leen nangu yem ak yéen, ndax ki nga xam ne dañ la sàkk pour mu yor la, yow nga liggéey def sa poste ndax nga bëgg yem ak moom, wala soxloo ma alalu góor boo ko waxee yàqule, ndax loolu daf leen di neex, ndax bu boobaa duñ la yor, te di nga nekk yow di nga am triple rôle. Mooy lan? Da ngay xëy liggéey wàcc, togg, yàq ba pare jur, satisfaire leen ci kaw lal ba, ba pare def sa xaalis yor kër gi. ku perte yaa perte. Nit ne da ngay fulal tax ngay nangu perte, sëy gañaa la. Sëy ku ne da ngay yor sa siwo mu vide, da nga may rootal ma lay rootal. Ndax booy joxe lu waral jigéen ñi di yuuxu insatisfaction ci sëy yi, kaas bu bëri bi victimiser wu dafa war a dàq. Mooy man samay devoir dinaa ko jéem a motal, dinaa la jural, dinaa la toggal, dinaa la yàqal, dinaa la joŋeel, dinaa la jaagaril, dinaa la defal ba mu baax, waaye say devoir conjugaux da nga koy motal. Gis nga loolu bis buñ ko defoon ñun jigéen ñi, dama ne kon wax ji dafay tas day jeex, kenn du am problème. Tey boo jindee sa kër
ngir mu nek kër go xamni sa kër la ya ko jënd ci say propre bien sa jëkkeur ñoo tak la amna kër wala amagul kër mu ne na ngeen dëkk ci kër gog bañal na lo na luyé mo la tak na out fu mu la dëkkal l'islam mo wax sant sa kër gog jël ko luyé ko def ko location récupérer sa xaaliss ndax bis bo ci dëkke nak ñaaral indi ko ci te do ci mëna dara ñaati jigen man la accompagner gis ni kër ga ñu dëkk ñom ñoko mom sen dikka tak ñaaral indi ko ci ñaaral ba di dëkk sen digg bop bi di ca daagu dalas dalas te mënuñ ci dara te kër ga sen ñoko mom sen xaaliss sen ñak la ñu indi benen jigen te indi ko fa tek ko fa mu lay pobar bu dëkk ba ci te do ci mëna dara xana neex yenn ñak fayda ci mom ñun ñoko permettre wala te ngay tabax sa kër sa jikka di jaay bax ak jaay glan yekati xaasam dila jox ah sama jikka kay dafa bax mu ngi may jappal sama projet jappalewula xe kër gog bis bu paré mom mang ci sentu walam ni kudul ben di ñaar ñu dund li sa jikka jël xaasam def ci kër ga ngeen paré nga ni ka ah señ bi ginaa dañu son ci location bi nañ dem taxu ci kër ga cousin la comme ça location bu wacc la mu ne d'accord ngeen dem taxu mu dem xamna ni faytu location dem tak kenen ne la dama koy indi mu seysi nga rek fu muy seysi mu ne la xana fi ah sama keur mu ne la det soxna si da nga faté defum naaj sama alal di ah mais xana du yaron dama ko may don bi changé na gis nga goñi sen xel yi lañuy dox nek len ay nit def len ci sen xel yi ndox ngeen bayyi naïveté bi gis nga fi ku fi gëna mous dong moy muccu doné dans le jungle sey legui ñu ci bari geub yalla la latuko ragal yalla la latuko seseti la latuko goor ñu ci ba dañuy wone apparence ni rek ba ci ñi am diine ak ñak diine mais buñu démé ba ca biir dañ lay tek ay dil yo xamanteni doto xam fan nga koy solutionner wala ka ñu tabax suñu keur Sénégal yow am nga possibilité def pré man am possibilité def pré légui defal pré déjà xaram nga mu xaram ken waxale ko muy riba nga dem jël yow ñaata 1000 euros wala ñaata million def ci sa tour jox ko mu tabax keur bam jek def ci touram indi ab jek su ndam fay daag ngare sa bop lutax yeen du ngeen jang ci leçon wu sen yenen morom fam yi nga xamne mu ngi len ñu ngi nek ci adne way da nga nan dit li du mësa dal ku nek da nga nan no li du mëko mësa dund am bonne foi bis bu raklé bi di ñew ngay yew day fek ce trop tard mo ni wax dans la vie yalla dafa lay jox ay signe ndax ki ngay lebal 500 euros du la fay ki ngay lebal 100 euros du la fay ki nga xamne tay dalay manipuler lek sa xaliss koku bu la jekko kuuy mag da la koy def signal yi ñu ngi la koy won waye nang wo ko gis ki la dul fay 100 euros dula fay ay millions bo bokke ak mom mu gën la ca yay kon nañu jël suñu xel def ci ndox alal ci l'islam kën duko bok sa alal moy sama alal mu jex tak wax ji neexul de waye nak li moy deug moy jigeen ñi nañu responsable alal ji nga xamanteni moy sa alal nga jël ko mu nek alal jo xamanteni def la lew dom li la neex nga ci def bul nangou kou lay santage wala kou lay menacer nan la bo fi deful li ma nangam bo fi deful la ma nangam day gis man gis na ci goño xamne day dem balé sen jabar facture courant bok fayal nañu couper ñu dem ba couper len ndaw si fayul ne awmul way fay mu ne ko man tam awmul ma fay am nga xaliss fay ko yow nga ni ah comme samay dom ñu ngi nek ci lendam bi d'accord nako fay ubbi nga sa bok buntu bo xamne dootul tejju bu jaré nga dem outil say batterie wala say nangam électrique nga def comme ñom mam di tal say sondel ba kérok mom mu décider fay ko budé mom lool mën na ci dund te du ci dund ndax soxla na charger portable soxla na 500 télé soxla lén ak lénen mais yeen le fait que jigen dafa émotionnel day bëgg lepp soti lek surtout bo amé xaaliss da nga nan na faj li pax bo gis nga bu ko fat kèn néwula bul jappalé sa jëkkeur kèn néwula bul soutenir sa jëkkeur wayé xolal bu baax ki ngay jappalé moy kan ndax nit ki heure bo defale nit ñek bëgg nga mu rendre la monnaie de ta pièce c'est normal ndax yalla dafa ne ku santul nit do sant yalla kon bo defa sa dik teranga nga bëgg mu dello lako te dello bobu yow gis nga ki nga amal affaire jëlal say ga nga def nank amna ci lo xamanteni bo gisseni li daf lay jural guta bu ragal ne li munuma bu ragal ne awma bu ragal ne defuma parce que kenn dula ci ray ndax nit ki buré ci sa alal ci lay baxé ak yow nga defal ko bu baax ak yow boko defal bu baax ak yow moy bugula nit nak bu la bugul man dama nan man nit bo mo ko bugul buguma la sey mbeugel la respect ak confiance sey bu fa confiance joge respect joge fa mbeugel joge fa dara desatu fa boy diri da ngay diri mbalit gu yakkar tout outa ding ko abandoner ci al ndax mbalit dalay disal te dul amal jeng même bo egg ak destination lokoy doye ben jeng dul ko amal kon c'était juste ben réflexion bu ñu indi won ngir waxtaniko ak fami ngir ñu xamni adina bi tiaxan indi wuñ fi sey du mom kasse lañu yalla sakk yalla daf ñu sakk ñu doon ay jaamu mbor ko jaamu buñu seyé
du téré buñu défé lu baax duggu aljana buñu seuyul buñu défé lu baax duggu aljana té comme duggu aljana mo suñu objectif nañu xol bu baax ci lañuy duggu bala muñu duggal safara ndax doomu adam bu nek nak ragal yalla daf ñoo war té lepp luy duggu fexel ba xol ndax doxu sa digënté ak sa borom ko ñu ngi lay salalé ko wax du sala ba benen inshallah bu len faté abonné suñu ay canal partager vidéo yi.